loolu moo tax vraiment ñu am satisfaction am ci yaakaar te incha allah ñu ngi fi déterminé wu avec tous les militants pour accueillir à bras ouverts nos leaders nos braves leaders pour que vraiment ñu dugal leen ci département bi wan leen waa Kër Massar n'est-ce pas su ko defee en attendant élection yi di ñëw. Nous sommes prêts à faire une démonstration de force pour wane ne en tout cas le département et pour la coalition Yewwi Askan Wi. alors tey naka ngeen jàppee enjeu bu élection législative yi nii ndax élection législative yàgg na si am waaye bii dafa mel ni dafa am benn particularité bu mu am mais dañu koy gis ci engagement bi nga xamante ne am ngeen ko yéen. non élection yi dañuy faral di wax sax ne ay primaires la pour les élections présidentielles de 2024 élection yi mu dafa am solo mu ëpp doole sax locales yi ñu peese moo tax lim ñu jaral locales yi sax jaraluñ ko woon parce que élection yi la yoo xam ne ñun dañu jàpp ne fi la Sénégal mën a jaaree baax wala mu jaaree fi yàqu ndax enjeu bi dafa ëpp waaw élection la yoo xam ne parce que tey lii ñun suñu objectif mooy ñu pour la première fois dans l'histoire du Sénégal cohabitation am nous travaillons pour ça pour que ñu am majorité à l'Assemblée nationale imposer la cohabitation pour que enfin Sénégal mën a libérer wu. ngeen nekk ay hommes politiques yi nga xamante ne nii bokkoo leen formation politique ku nekk ak fi nga jógee ak vraiment ay principe am donc ngeen dem ba tey nangu li nga xamante ne nii moom moo di intercoalition yi Yewwi ak Wallu ak position bi nga xamante ne dañu koy gis. xam nga Sénégal dafa am loo xam ne boo amee Sénégal dañu am loo xam yàlla daf ñu ko defal mooy intérêt Sénégal intérêt supérieur de la nation. loolu moo ñu may Sénégal et tous les républicains bu ñu demee ba tollu foofu kenn dootul xool sa intérêt bopp ñëpp dañuy taxaw benn place jiital intérêt Sénégal loolu moo tax tey aujourd'hui ñun ñëpp bi ñu demee ba xam ne lii mooy intérêt Sénégal ku nekk bàyyi say intérêt personnel bàyyi say bëgg-bëgg xool li nga xam ne mooy intérêt réew mi ñu jiital loolu moo tax ànd bi mën a nekk. léegi sànq wax nga importance bu élection yi am. national sànq wax nga importance élection yi sur le plan national mais au niveau de Kër Massar. ban importance de élection yi am si on sait que Kër Massar. non bu dee Kër Massar importance bi aussi dafay amaat beneen importance bu mu am ndax ñun élection yi passé dañu dem élection ak gars yi dóor leen dóor yu metti ci département bi dañu am plus de 42 000 voix ñoom ñu am ay 25 000 rawee nañ leen une différence de 16 000 voix léegi ñun dañu war a confirmer 16 000 voix yooyu c'est ça aujourd'hui notre objectif mooy ñu wan leen ne ñoo leen mën fii Yewwi Askan Wi la nit ñi àndal donc élection yii nii incha allah ce sera la confirmation loolu moo tax enjeu bi loolu la fii au niveau de Kër Massar nous avons gagné les élections haut la main nous devons confirmer que fii c'est pour Yewwi Askan Wi loolu mooy enjeu bi au niveau du département te incha allah loolu lay demee incha allah parce que usure amu fi te entre temps nit ñi gën nañ leen mere gën nañu doyal ci